mbokk yi ci wàllu seet laa ñëw tey pour waxtaan ko ak yéen seet nag mu nekk mbir mu am solo boo xam ne dana la dimbali yow doomi aadama bi ndax boo dut seet doo xam foo toll ki nga xam ne sax dafa feebar bu demee hôpital foog ñu xool ko balaa ñu koy faj yenn saa yi dañuy jékki-jékki ñun ñëpp daf ñuy dal ak ku mënti doon nag ngay dund ay jafe-jafe bu dem beneen ñëw bu dem beneen ñëw moo xam sa wàllu liggéey la moo xam ci sa wàllu diggante la sa wàllu sëy la sa wàllu mbiri àddina la sa wàllu njaboot la lu mu mënti doon nga si jànkoon teg ay jafe-jafe te yenn saa yi nag seet dana la mën a gindi dana la mën a wan foo toll waxuma nag seetu làmbantu seet dëgg laa wax bu fekkee ne lu wér la te ki la koy defal mën ko baax na ngir ko def chaque weer muy istixaar li nga xam ne lislaam santaane na ko nga du ko def di xam fan nga toll dëgg lan moo lay tënk lan moo nekk sa kanam ji ngay dund si ay jafe-jafe si ay problème si ay diggante ñagas ak lu mu mënti doon si sa dund su ko defee dina la mën a wax dëgg li si ne si sa dund ak itam yan solution lañ mën a def pour yooyu mu mën a saafaraw kon yooyu yëpp seet dala si mën a dimbali ak si wàllu diggante yenn saa gis ñoo xam ne dañuy jékki-jékki di ànd jékki-jékki bàyyante ñu nekk si biir néegi sëy mu neex tey suba ñu xëy di mel ni ay xaj ak muus ñaareel mun na nekk ay dëddale mun na nekk ay def-def waaye loolu yëpp pour nga mën see am lu leer nañ si bopp foog nga seetlu su bu ko defee nag loolu bu fekkee na si yow sa mbiru bopp la sa tur lañu jël ak sa tur yaay xoolal la luñ gis si yow de A à Z ñu wax la ne la lii ak lii ak lii ak lii lañ gis mun nañ ko seet si alxuraan mun nañ ko seet si kurus mun nañ ko seet si ndox ramli bu dee koo xam ne nekkul jullit nag am na yeneen yoon yu ñu la mën a jaaree pour mën laa seetal am na ñoo xam ne ay jullit leen dëgg ñoom nag yenn saa yi ñooy choisir man ka damaa bëgg nga seetal ma si alxuraan wala dama bëgg nga istixaar ma fanaanoo ma wala damaa bëgg nga nàngam ma loolu nit ki mooy choisir li mu bëgg bu ko defee yooyu yëpp jàng nañ ko ñu xool ko wax la li nga xam ne moom ngay nekk di dund pour ñi nga xam ne tam ñaareel dañuy ne si diggante yi moo xam sëy bu sëy la wala nga bëgg seetlu sa diggante est-ce que seen biddiw ànd na wala déet wala problème am si ay diggante mun neen la ko xoolal waaye boobaa sa tur la ñuy jël ak turu ki ngay bëgganteel wala ki nga bëgg su ko defee ñu xool ko lu ñu ci gis wax la ko seet bi itam nekkul lu ñuy làmbatu wax naa ne ko sànq ndax li ngeen gis ni damay xool si portable bi du ñëw fii si kër gi di def samay mbir ndax portable bi ay livre fa nekk ay jàngale yoo xam ne moom lañ fa def nga xamante ne nii foo si toll rek da ngay xool ci téléphone bi xam ne fii lii la fi wax lii nga war a def bu ko defee nga bañ a juum wax nit ki li nga xam ne moom nga gis si moom yépp nga ne ko nag lii ngay def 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 lii ak lii lañ gis si yow duñ la si nëbbu dara lépp luñ gis ci yow ak say problème say mbiri àddina lépp dina la ko wax bu dee am na si ay saafara yoo xam ne si ni war nga ko war a mën a def pour nga mën a am jàmm itam ak si problème boobu mën ci nekk ndax lépp loo gis am na saraxam sarax bi nag mu ngi dépendre comme mu leen ko waxee sànq ndax li ngeen gis nii ndox la am na ñoo xam ne seen mbir ndox ngay génnee ça dépend si loolu sarax bi di woon yi tàndarma yi mën a nekk mburu yi mën a nekk tàngal yi mën a nekk soow yi mën a nekk suukar yi mën a nekk sondel yi mën a nekk fruit yi mën a nekk bëy yi mën a nekk nag yi mën a nekk xar yi mën a nekk lu ne kon nekkul ne nit ki da ngay tëb ne ko génne nangam mais seet bi moo lay wane ne kii kat war naa génnee lii wala war naa def lii am na ñoo xam ne seen mbir tàngal moo koy sottil ñii biscuit ñii suukar ñii xar ñii bëy ñii nangam waaye yooyu yëpp nag seet bi moo koy génnee leeral ko ba mu leer nga wax ko nit ki mën koo def mën koo jëriñ ndax sarax dafay yàgg ñu bari seen mbir sarax ko téye sarax dafay yàgg ak ñun même xataa boo juddoo sax dañ lay saraxal dañ lay reyal xar dégg nga di la joxel mbiskit ay tàngal ay guru booy takk jabar wala ñu lay takk guróog tàngal ak yépp da ngay gis nit ñi di ko joxe dañ la reyal tam dégg nga tabaski dañuy rey xar dañuy def lépp kon loolu dafa am solo dafa am lu muy firi si dundu nit ki kon ñu maa ngi lay digal yow bi nga xam ne yaay doomi aadama bi di nekk di dund bul caaxaanee loolu waxuñ nag ngeen ñëw si ñun ñu seetal leen par force ku bëgg na ñu seetal la bu ñu yónnee message wala ngeen woo ñu 76 605 63 19 am na whatsapp dinañ la xoolal ndaxte am na ay façon seet yoo xam ne maa leen ko doon jàngal sama chaîne YouTube bi Ben Makhtar officiel am na ñu bëri ñoo xam ne dañ koy faral di def am na ñoo xam ne day métti si ñoom waaye képp koo xam ne bëgg nañu seetal ko itam mën neen la seetal lépp lu ne si yow dinañ la ko wax bu dee am na tam ay sarax yu ñu la war a wax ñu wax la ko bu fekkee ne si wàllu diggante itam ñu seetal la waaw kon tey lii laa ñëw ni dinaa ko waxtaan ak yéen ba képp koo xam ne itteewoo na ko rek na ñëw si ndaxte seet baax na bu ko defee di nga xam foo toll waaw kon ñu ngi yem fii di jox di daje ba suba jàmm incha allah asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh